waa maam. boo ko waxul bëri say noonu na la si boole waaw mu talaal la. waaw mais maam lu xew ba nga woy woy. yow yaa ma gën a xam nag. waaw Ndongo Lo dafa ni ku la dóor. waaw da ngaa war a fayu. waaw te vraiment ren bi kat dama dóor muy Wally Ballago Seck. ma fas yéene koo sargal fële sa Cabana Club muy tropique. loolu kañ la. ak waa Ramadan gépp. waaw le 26 septembre. ànd koog samay nawle samay xarit samay doomu nday ndax nee nañ kat fu maam jooyee dañ fay xalawoo muy waa Pikine gépp. loolu si woo ñëpp nag le 26 septembre. waaw bu kenn des ak ku lu dóor pes dañ kaa war a telone ba moo xam ni telone nga ko te vraiment ren bi faw ma telone ko ak waa groupe am barki maam Serama Fall di si woo ñëpp nag dem nañ fi maak moom ndeysaan lu ne mu déj teewul mu jàpp too bàyyee Mariasin bàyyi nee la ak moomee aji jaaga mooy sa yaay alaaji coon balaa booy sa baay